إن شاء الله. من قبلها كنت في ظلال وفي المستولين سيصطبر ورقون ثم بدل البلاد يا بشر أنت ولا مقعد ولا لقب متى تركب السفينة ألجم نصرا وأقوى غرق ولكنا القليل مقتسما تجول فيها فتخترق تنقلب الإنسان إلى ريب إذا مدى لكم بدا تبقوا حتى احتوى بيتك المقيم إذا من يحملون كلمة أحر علي بنبوة قاتمة من الله براق يلو يشهد وتم الإله النبي العشيق إذا قال في القبر معاشر يشهد وشق اللون يسير كله قد الأرض محمود وهذا محمد تأتي به ناقة معتدلا بالبرد كالبدر كلا ليلة في ظلمي وفي أتاتي أو أسماء بردتي ما يمنع الله من خير ومن كرمي إن رسول لسيف يستدعى به محمد مرسي في الله مقبول وأبيض الجوار كما يوكي شمعه يا طمعين ما تسمع أمني يرد إلى كل عليها شمع قوم عنده في نعمة وفوائده منزل عن شريك ثم أثني فجاء يرشدني خير منقذني تمدات المسارات النديم واكتب بما شتمات والتيم وانسب إلى واديه ما شئت من شرف وانسب إلى قديم ما شئت من عظمي فإن فضل رسول عين ليس له عبد فيريد أن أناتب بفمي لو نسب قدره آياته زمن اسمين يوم تاريخ عمني لم ينتهينا بما كان نقول به يسر علينا ونمنة ولمين عين ورعاته ما ناس ليس يرى للقرد والقول فيه خير منقسم كشمشة أو بالعينين للقرد دائرة والتقل لترحم الأمم وكيف يرجم في الدنيا حقيقته قوم الأيام صلوا على قلوبهم فمن له العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كله من ذا الذي مساق ومن دور محمد الذي عليه جبريل محمد بشر غير البشر الحديث قدوة الآلام والكامل المكمل يا ربي بالحديث بالمنطق العملي أقرب يا محمد ومن بالله في تجي الليالي بجيبة المالي كالجوهر المفضل بمن هديه بمن تقي البديع أقرب يا محمد ونية ربيعي بمن أتي طبيعي بمن تقي البديع أبكت بها محمد وفضله بيدي ومن رضاه أملي سمع الحديث والتقوى سريع يا محمد
du ma ci dugg de yàlla ne ko walaay leen ci dugg ci ndigal dugg ci force te boo ciy génne ëllëg ci force ngay génnee de roho ne ko du ma ci dugg ndax man fii laa nekkoon ci yow di gis sa jëmm yu rafet yi sa taar yu rafet yi di dégg sa baat bu neex bi nga bëgg maa dugal ci jëmm ji nga xam ne lëndëm kese la wallaahi du ma ci dugg ci la yàlla ne malaaka yi sikar leen ko sikaral leen ko nag malaaka yi di sikaral roho ña ngi koy sikaral ña ngi koy sikaral roho ngay jaayu ña ngi koy sikaral roho ngay jaayu ña ngi koy sikaral roho ngay jaayu di jaayu ba mu yàgg mu daal di dugg nag ci jëmmi Adama ba ca nexe nexe Adama daal di jóg nag ne di soo bi nga xamante ne nii roo dugg ci moom Adama jóg ne monsieur malaaka yi ne ko yaaram kàlla mu ne booba laa xam ne danaa def li ko yërëmee de ma ne lim def te yërëmee ko ko lan la yàlla daf ne Adama garab a ngi nii goo xam ne bul ko lekk loolu gannaaw bu ñu bindee Xawaa la Adama ak Xawaa ana fan la Xawaa jógee ñu ne Xawaa ngi jógee ci farita moo ñu Adama loolu boo demee ca musallas la ñuy wax musallas nga duggee 1 2 3 ba 9 boo calculé xaatim bi yëpp da ngay gis ne 45 la jàpp 45 mooy Adama boo calculé ñetti kaas yi nga xam ne ñooy teglante da ngay gis ne Xawaa la jàpp dégg nga 15 lay doon noonu moo tax Adama Xawaa mi ngi jógee ci farita moo ñu Adama de Adama dafa tëdd nelaw ba jamono rek mu yeewu rek bu yàlla bind jigéen ji gën a rafet yàlla na mu taxaw den ak moom ba mu yeewoo rek bu jigéen ñi rek lii jot góor ñi bu jigéen ñi jot ko rek mu ne yow ne mi ngi koy laal malaaka yi ne ko yaa Adama ataakuti malaha yow Adama bul ko laal mukk te canoo
mu ne wax leen ma gaaw can gi lan la ñu ne ko can gi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ngeen xam ne yonent bi yàgg na fi def jullil ci yonent bi mooy can gi ñii ne ñetti yoon la julli ci yonent bi ñii ne ñaar fukki yoon la julli ci yonent bi lu ci mën a am julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di ko may xawaa nag may nañ ko xawaa yàlla nag ne leen mën ngeen a toog fii ci nga xam ne te ni mooy àjjana waaye garab bii bu leen ko lekk ci xisa bu gudd ñu mooy daal di jël garab googa lekk maanaam xawaa moom lekk na garab ga dugg na ca biir ba jàll Adama ba muy seet rek ci lañ bës put gi mooy góor ñi li ñuy am fii nii ci seen baat jigéen nag moom looloo waral moom it mu am mbërëk ma ne lekk nañ garab ga yàlla dàq na leen génnee leen àjjana ndax dañoo mooy seen borom mooy bi mooy lan mooy def nañ loo xam ne seen borom waxoon na leen ne bu leen def lii ñu def ko kon loolu moo tax ñu wàccee Adama ak Awa fii ci kaw suuf dégg nga waaye bu ñu wàccee wuloon Adama ak Awa kon dara du baax bi moo tax maanaam mooy ga sax boo xoolee am na côté bu positif ndax côté positif bi mooy lan mooy buñ moyu lool konoon duñ mën a wàcc ci suuf konoon kay yonent yàlla Muhammad fan lay feeñee loolu moo tax mooy ga sax maqaama la lu ci mën a am wàcce nañ leen ci kaw suuf ñuy jur nañ ñaar fukki biir ak benn ñaar fukki biir yëpp ay seex lay doon kenn ne góor ñu tëdd di nekk dee loolu day Abdul Mutalib du ci bokk de góor kay wàtt tëdd ne dafay nekk dee góor dafay jóg di góorgóorlu ba dee fekk ko fa mu dee waaye du tëdd ne dafay nekk dee rek kii daal di jóg nag bi mu jógee daal di war ci gëléemam bi mu waree gëléemam daal di dàq ba mu dàqee rek gëléem ga daal di kaddaa tànk ba rek Jibril daal di yegg si daal di dóor suuf si waaw Zamzam daal di ball nag ndox mu sedd ndox mu neex dégg ci àll kerke nen boobu noonu Abdul Mutalib daal di wàcc daal di naan daal di duy mbuusam daal di nandal gëléemam ne leen nag jóg leen jóg leen ñëw leen yàlla invité leen ndox ñoom ñëpp ñu daal di jóg ñëw ku ne naan ba mandi duy sa mbuus nandal sa gëléem Abdul Mutalib ne leen nag fi ne nag mën nañoo continuer nag ñu dem ñu ne ko ñu dem fan mu leen xanaa fañ doon dem ca sa jaaw ngir laaji ko ñu ne ko yow Abdul Mutalib yàlla mi la jagleel leen ndox mu neexee nii ndox mu seddee nii ci digg àll ak kër kenn bi yàlla moomu moo la jagleel Zamzam kenn du ko bëccëg yow de dégg nga ba nga xamante ne looloo xew da ko nañ wëññeeku nag dellu Màkka boobu nag ca lañ wëññeeku Abdul Mutalib ñëw nag daal di gas sam-sam nag ba mu gasee sam-sam mu daal di ngisalam gi rëy ga wala boog mu ñaan yàlla am bu rëy ga ñaan yàlla ga mooy lan daf ne yow suma borom soo ma mayee fukki doom yu góor yoo xamante ne nii ñoom ñëpp màgg nañ fii ci màgg ba nga xamante ne nii su ma meree ñoom ñëpp dinañ taxaw war ma danaa jëree ndigal ne jaamoo ko yàlla wax na xëy nag bam ñaanee ñaan googa yàlla may ko mu gas Zamzam yàlla may ko fukki doom yu góor Abdoulaye mooy caat Abdoulaye moo jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ne nii yàlla may na ko fukki doom yu góor mu daal di toog nag daal di fas yéene nag daal di noos mooy lan gas na Zamzam am na fukki doom yu góor yoo xam ne bu meree ñëpp taxaw ca màgg mu ne kon noppalu moo ci des daal di tëdd nag nelaw gént ga dikkalaat ko ne ko Abdul Mutalib sa borom nee na nga motal gisal ji nag mu ne waaw mu yeewu ne utal leen ma xar mi gën a rëy ci mag damaa gént waay ñu utal ko xar mi jox ko Abdul Mutalib mu rey saraxe ba mu tëddee gént ga del si ne ko Abdul Mutalib yow sa borom nee na bëgg na lu ëpp xar mu yeewu ne utal leen ma nag bi gën a rëy ci màkk ñu utal ko nag bi gën a rëy ci màkk mu daal di ko rendi saraxe ko
daal di tëddaat nelaw ba mu nelawee la koy dikkalaat ko ne ko Abdul Mutalib sa borom nee na bëgg na lu ëpp nag di mu ne lan moo ëpp nag moo yeewu nag nekkutal leen ma gëlëm gi gën a rëy ci Màkka ñu daal di dem indi ko gëlëm gi gën a rëy ci Màkka mu rëy saraxe daal di tëddaat foog ne moo ca ne la koy dikkalaat ko ne ko jànkoonte woon na ak moom da ngay gis ne boo ñëwee fii ci Cheikh Ibrahim da nga fay fekk dem coono yi lu tax ndax démb mooy tey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne laa yaarifuni haqqan xayru rabbi kenn xamuma dëgg-dëgg xam ku dul suma borom dégg nga noonu boo demee ci Cheikh Tidiane da ngay fekk amul benn wàllu boo xamante ne nii nit ñi xam nañ ko réeré nañ ko boobu ni ñu réeré Cheikh Tidiane loolu mooy li nga xam ne moom lañ indiwoon ci gàmmu tey ñu fas yéene nag jox ki nga xam ne mooy Cheikh Moustapha Ba mu tudd yàlla tuddal yàlla ba yàlla di tudd boppam damaa bëgg xaal bi tàkk ba nga xamante ne nii nit ñi danañ dundul li nga xam ne mooy dëgg-dëgg faydu ndax faydu dafa war a tàkk fii ci Paxareem kon nag Cheikh Moustapha dafa dal ma salaamaaleykum wa rahmatullah